رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم. رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم. قم للعبادة تلقى السعادة، قم للعبادة تلقى السعادة، تلقى السعادة تلقى النعيم. رمضان زمان البركات، رمضان زمان الحسنات، رمضان زمان البركات، رمضان زمان الحسنات، رمضان مجال الصلوات. طوبى للنفس بتقواها. رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم. رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم. قم للعبادة تلقى السعادة، قم للعبادة تلقى السعادة، تلقى السعادة تلقى النعيم. رمضان صيام ودعاء، رمضان أمان وصفاء. man dama jaaxle woon man heure bi yéex na de. heure bi yéex na. heure bi yéexul de. ah lii nag lii ñaaw na tar baay lii ñaaw na tar baay. ah nag yow munoo bàyyi boo xiifee rek nee nañu ndogu te heure bi jotugul. man luy sama problème mooy abaat moom moom dafay day yore kiyam rek day yore koronoom xama mën na ndogu ba pare dooram wax heure ndogu lii dafa ñaaw tamit. nijaay heure bi benn heure la de nijaay tegal lii ndogu jotugul yow it nijaay nag lii lan la nii. lu ma tey dama sonn dama mar laa def xiifuma dama mar. xam naa ne di nga yàq sa ko de borom kër gu woor ba pare toog fi naan damaa mar. yow mu yë waaw muy tudd non barke Rasulullah li yaay non tey dëkk baa ngi riir ñëpp ngi génn oto yi piip xam nga yow li sa piip xoolal du caaxaan de non barke Rasulullah estat laa jóge nii estat fa laa jóge xam nga yow li sa problème da ngaa xaw a mën a fen da ngaa xaw a mën a fen ah lu ma mën a fen da ngaa mën a fen sax parce que yow da ngay wër si dëkk bi di lijjanti ay kaaw jaamur problème jaamur daal dama ko fa indi lan la lu xew. waaw kay da nga maa war a laajte lu xew ma expliqué la kay lu xew. kii de ko bàyyi xel soo wooratee yaa ngi saagate ci weer koor nga nekk. xoolal xaaral ma bëre saa kees bi tey la woon di. sàcce si ko waaw saa kees waaw. tey jii waaw ñoom xanaa waruñu woon. non avant koor la woon. avant koor la. mais dama la koy expliqué rek. xam nga man waaw dama lay expliqué. mais saa kees mën a bëre. xoolal rëg da ko teg nii. mag ji la jël. rëg waaw rëg bu xool rëg ba mu ko xëccee nii xëcc ko saa kees bañ daal di rasu ko. xam nga rasu doole. moo mën a rasu. góor dëgg. saa kees a bëri doole. la ilaha illallah. xale la ah xale la. nijaay yaa ngi yut de. waxal. nijaay yaa ngi yut. nijaay yaa ngi yut yaa ngi déggati. yaa ngi comprendre. yaa ngi xool déggati. saa kees bu mu xëccee nii. waaw ba teg ko nii. waaw rëg xool rëg def nii. xam nga rëg daa bëri doole moom tamit xool comme ñay yooyu comme ñay. xoolal waaw ab saa kees xoolal mu rëg sànni ko nii saa kees di moytu rek xoolal da koo galgal xam nga galgal. waaw gi nga tàng bi nii. waaw. subhanallah ay bale yaa bon. dama lay expliqué rek. bale yaa soxor bale yow say expliqué ni nga expliqué bale lii da ngay xam ne lañ def ba am ko. explication bi. bale naka jekk ma xam ne sa bon geeg sa iñaan ga bon ñu indil ñu la. yaa bon war na yaa explication bi la bilaa wala explication bi la de. xool ko di la expliqué sa saram. non damay expliqué rek bu na yàlla dama lay expliqué nijaay bilaa wala dama lay expliqué. taxawal xaar ma rek tey lay rey sati
صيام ودعاء رمضان أمان wóor na yàlla séeréer bi ñu ci jege woon dinañ la sonn. mais est-ce que mu tàngee yaa ngi seetlu woon nga ni mu tàngee. am na ko. te moom dafa tàng moom. tey de dox naa diggante bi waaye moom bon soit quoi li ma sant moom. kon tey daal ça va quoi. waaw tey moom. ah kon yow nag continuer loolu ba doon. amiin te démb bi moom. waa Ndiaye man de sànq soo tey bi nga yegg si. dama doon bañ a wax dara parce que xam nga rek kilifa mu ngi ci ay dox si naaj bi su yegg si. moo di mu ñëwaale ñu yegg si ngay wax ak situation bi. waaw jàmm. mais courant bi moom. démb ba léegi moom gis man naa bañ sax mu déranger moo tax ma dem si kii que ñu ko fi débranché ko ci courant bi. pour bañ fenêtre bi sonal mais démb ba léegi moom sonal. pourtant de nga gis ne yow si diggante rek laa nekkoon te fi mu toll nii suma lépp dañuy junne moom la war a war xaalis te dama bëggoon a xëy jox la ko dépense ak courant bi sonné nan la ñuy def. ah ñu ngi comme benn famille moo fi nekk xanaa ma jëndoo ak ñu saa yu bëri ñu dem jënd ci 2000 francs courant 3000 ci des ñu jéem cee débrouiller def ko. wallaay moo tax chaque jour ma di la sant di la gërëm di wax ni jabar ju baax yàlla xam na ne yaay la. loolu ma wax. Adi. Adi. xaw ma nu may wax. kaay. ku ko jëfal ku ne. dama jënd fii nii courant 2000 francs 3000 ci des ma la marché xool dafa lu gaaw nag bu fa yàgg de damaa bëgg a teel a pare tey de jigéen daa war a jàppale borom këram su ma bàyyi nekk su ma bàyyi nekk dina ñëw si loolu moom moo di war lii yëpp day jeex incha allah dara sax. waaye jàppal ne gis naa bëccëgal bi muy bëccëgal gis naa guddi bi muy guddi gis naa taxawaay bi nga xamante ni moom nga taxaw te incha allah rabi jàppal ne yàlla dina ko fay. incha allah. damaa kontaan naa trop. ñaan na yàlla kontaan. ah waaye wax dëgg yàlla xaaral ma dafa gëm ne man de seet. عظيم عظيم قم للعبادة bàyyi laay bàyyi tey amaguñu kil bàyyi. waaw tey kay bàyyi rek doxul bàyyi. nu mu fa demee nii. waa léegi yéen lan mooy dox fii lan mooy dox. waaw yow xool léegi da ngay jënd ba nekk jéem a liggéey benn boy. bii mooy xool ñu lekk xaal yow da nga ciy am. ah maanaam carte la jeu la. ak carte voilà yow comprendre nga. booy yéenay bandi. ah waa léegi lii noo koy carte. bii mooy gañ. bu xonk bii mooy boo tegee 1000 francs waaw am bu xonk 2000 bi waaw. boo tegee 1000 francs waaw am 2000. ah yow neex na di. boo tegee 2000 am 4000. waaw boo tegee junni am ñaari junni. léegi mën naa foofu. ma jël ma jëlee bu xonk bi rek gañ na. waaw. kii daal mel ni am na saa yow yomb na de. kenn nga am na saa. boo tegee junni boo tegee junne am ñaari. am ñaari junni. mar day taali. waaw. yow lii neex na de. waaw. kese ah baax na yi kay xaaral kay yow kay da ngeen tax kay xaaj ma am rek ma dem ñëw fi. ah waaw. dama neex na de dama sa ba nga jël. yoo koy nopp rek yoo koy on rek. naa la wutal ci léegi. عظيم عظيم قم للعبادة تلقى السعادة قم للعبادة تلقى السعادة تلقى السعادة تلقى النعيم